yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti. jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ci jamono ju nekk ak saa su ne mbokk rek ni ñu koy defee saa su ne di seen jotaay lépp li nga xam rek aju na ci wàllum xam-xam ci wàllum pajum cosaan ak aada tabarkàlla waaye itam seen jotaay kàggu mag ñi ba léegi rek ak Cheikh Gueye borom Joni Joni mbokk yi duñ ci sori dañ koy daal di jox kàddu gi rek mu daal di nuyonteeg mbokku téléspectateurs yi Cheikh Gueye borom Joni Joni salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. salaamun xawlan min rabbi rahimin. mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di ñaanal réew mi jàmm di ko ñaan ci àdduna bi yëpp. jërëjëf Cheikh Gueye borom Joni Joni tabarkàlla Cheikh Gueye borom Joni Joni lu waral borom Joni Joni mi ginnaaw amaana Cheikh Gueye tur wi la Joni Joni bi lu ko waral. waaw Joni Joni ji moom histoire la ndaxte li ngay def boo ci yàggee def di ko yàgg def di ci yàgg am résultat ñi ngay defal ñuy gis ñooñu ñoo lay tudde Joni Joni ndax Joni Joni man tufliwuñ ko ci sama nopp. waaye nag ñi may jëflanteel seen xol di sedd ñuy gis résultat ci li ma leen di wax ñooñu ñoo ma tuddee Joni Joni loolu waral Joni Joni ji. jërëjëf Cheikh Gueye mu mel ni dañuy gis tamit seen tànk bëri na diwaanu Mali ginnaaw dañu ne Sénégal waaye Mali bi tam gis dañu laa jox bopp lan moo waral ñoom ñu jox la bopp lan moo waral yan produit yi nga fay gën di yëngu ba tax na yow daanaka daal ñu jox la bopp. waaw jox bopp gi li ma la wax léegi ci biir wax ji rek xam nga bu fekkee da ngay def ñuy gis. boo defalee nit mu sotti léegi kooku faaw dana la jox bopp ndax Mali moom yaakaar naa lañ fa def ci suñ carrière moom bari na bari goo xam ne mënuñoo toog fii sax di ko détaillé ndax garab yëpp lañ fay dugal te ñin koy jox ña ngi leen koy jox ñu di ci gis seen bopp ci lu wér lu kenn mënta sikki sàkk looloo waral nag diwaanu Mali moom ñu yaatu fa bu baax a baax ba nit ñuy soxlaa Sénégal nu ko raw lañ ñuy soxlaa Mali waaw. mbokk yéen a dégg Cheikh Gueye borom Joni Joni wax na li waral Joni Joni bi waral li ni mel Cheikh mu mel ni ñu ci bari dañuy wax góor ñi rek daanaka góor ñi rek ngeen gënoon di jox bopp di moom ngeen di gën di yëngu waaye yow nga ñëw ne loolee tax nga jël lépp tegaat ko ci suuf waaye itam fàttali ko li nga xam ne soxna yi dañuy dégg tamit da ngay yëngu ci ñoom ci yenn produit yoo xam ne da nga leen ciy jàppale yenn genre produit la. waaw produit yi moom yin ci yëngu bari na ndax boo waxee jigéen da ngay wax góor. ndax yàlla suñu borom mi wàcce góor moo fi wàcce jigéen léegi nag kon bu ñuy yëngu ci góor ñi dañuy yënguwàllu ci jigéen ñi produit bi ngeen di gis nag moom la ñuy wax taaru jigéen day may jigéen ans ak li commencé ci kaw jigéen noo bëggee forme rek li commencé ci kaw ba ci suuf dala koy jox ni nga ko bëggee lu amul sikki sàkk am na ci yoo xam ne nag du ay teggin ñu di ko leeral ci émission bi waaye képp ku jokkoo ak ñun rek lii ñu wax nii loo ci bëgg a xam dana la ko leeralal ndaxte am na jigéen ñoo xam ne seeni boroom kër ñi ngi leen di takkal ñaareel wala am na jigéen ñoo xam ne yeex a sëy yi ñàkk am forme bu baax moo leen ko yóbbi waaye nag ku jëfalanteek ñun da nga am forme boo xam ne foo jaar da nga fa bàyyi dara muy nag lu garab yu liggéey ci réew mi yu leer naññ di ay garab wolof yu leer naññ yu kenn mënta dindi lu leer daal Joni Joni daal. kon su may dégg daal li ñuy wax ni produit sans effet secondaire yoo xam ne amul effet secondaire. non amul effet secondaire ndax xam nga li am effet secondaire mooy lu nekk lu naturel mais bu dee yow da ngaa dem ci àll bi dagg sa garab jënd sa garab ci saar ya nga ko war a jënd composé ko ni nga ko war a composé am garab yoo xam ne amul fii ci biir réew mi da ngay dem ba bitim réew li zone Afrique bi fa nga ko mën a amee am garab yoo xam ne soo koy dagg dafay am lu muy laaj yooyu yëpp nag ñu boole ko ci mu doon lu naturel loolu mënut a am effet secondaire. baaxewaatal soxna yi produit bi nga gën koo leeral askan wi nga ne moom ci li muy dox. produit bi li muy dox mooy ans lay yokk ak li commencé ci kaw ba ci suuf bëgguma ko tudd nag ndax ñun dañoo am ay teggin waaye li commencé ci kaw jigéen ba ci suuf da koy yokk ba nga amee na nga ko bëggee ba nga xam ne foo jaar bàyyi fa dara te ci lu gaaw a gaaw nag ndax am na ñoo xam ne dañ lay jox produit nga di ko utiliser doo ci gis sa bopp mais produit bi boo ko utiliser 9 jours ngay commencé gis résultat te damay wax loo xam ne nag wax bu leer la képp koo xam ne jox nañ la suñu produit ak produit bu ngeen dégg ñu tudd ko fi rek nga utiliser ko gisoo résultat boo ñëwee ñu delloo la sa xaalis billaahi boo ñëwee ñu delloo la sa xaalis. Cheikh bi mu mel ni tamit amaan na beneen boo xamante ne da ngeen koo jéglal jigéen ñi produit bi ci li muy dox. waaw produit bi moom gars yi dañ ñuy tooñ sax naan leen yéen naan ma yow jigéen ñi rek nga féeteel waaye li ma waxoon rek ku féetee góor da nga féeteeg jigéen ndax ñaar yëpp a fi ne
produit bi jigéen ñi nga xam ne dañoo jeex perte poids ñàkk yaram bëgg am yaram ñoo ko tax a jóg képp koo xamante ne bii da ngaa perte poids wala nga doon nit ku tuuti bëgg a rëy soo ko utiliser da nga am yaram ba am ko ni nga ko bëgg waaw mu nekk lu naturel aussi ñun suñu garab yëpp dafa naturel lu leer nañ. mbokk yi kooku mooy Cheikh Gueye borom Joni Joni borom Sénégal waaye tam borom diwaanu Mali dégg ngeen ni mu ko waxee tam li waral li ni mel ñu dippee ko Joni Joni dégg ngeen ko tey mu wax goo xamante ne mais suñu dégg dafa mel ni sañ-sañ ngay waxee mel ni da ngay garanti li ngay wax mel ni da nga ko wóolu. waaw xam nga koy wax lu la leer moom sañ nga koo waxee nu la neex wax bi li ci ëpp solo mooy mu am war mu am teggin rek waaye nag bu ñu waxee dëgg te yàlla tax garab yi ñu yor dafa efficace goo xamante ne bii def gis la tudd xam nga wax naa la Joni Joni nit ñee ma ko tuddewu ma ko sama bopp kon nag looloo tax ñu am sañ-sañu waxe sañ-sañ li ñuy wax lu leer la képp koo xam ne jox nañ la nga utiliser gisoo résultat boo ñëwee ñu delloo la sa xaalis. mbokk yi numéro téléphone baa ngi noonu Cheikh Gueye borom Joni Joni numéro téléphone bi yéen ñi bëgg a jokkoo ak moom mën ngeen a daal di koy woo ci 77 135 90 02 wala bu fekkee ci diwaanu Mali numéro Mali bi mën ngeen def 00 223 91 27 25 83 Cheikh Gueye borom Joni Joni ñu ñëw nag ci góor ñi nga xamante ni tam jafe-jafe yi ñoom it ba léegi dafay mel ni dañuy xëy muy gën di yokku baatu kër gi dégg nañ ko fi nga indi ko muy mel ni ñoo ngi koy soog a dégg maanaam dafa mel ni daal ku amul baat sa kër mënatoo am fenn baat. waaw baatu kër gi bu ngeen déggee ma wax ko baatu kër gi li tax ma tuddee ko baatu kër gi histoire la ndax garab gi biñ koy doog a defar tëbu tudd baatu kër gi. waaye nag dafa am ñoo xam ne dañ daan ñàkk kàddu seen kër ndax néew doole ci wàllu lal biñ indee baatu kër gi nag ñoom ñuy utiliser garab gi di amaat baat seen kër ñu tuddee ko baatu kër gi ndax am na waajoo xam ne daf ne ma dafa newoon Italie ñëw bi mu ñëwee mu yor ñaari soxna yàlla dogal benn soxna si nekk xale waaye nee na maanaam bu ayawaa ci soxna si nga xam ne dafa nekk xale bu guddee ci télé bi lay fanaan programme bu jeex rek mu seetaan beneen waaye nee nag bi mu amee bii nag moom nee na baa soxna si sax da ko daan bàyyi ci kër gi dem marché war koo defaral dékk bàyyi ko fa dem marché nee na nag bi mu utilisé garab gii di baatu kër gi nag booba ba léegi nag daa amaat kàddu këram nee na fitasu nii rek bu ko defee soxna yi xam li mu wax te baatu kër gi moo da lay jox kattan 100% te li ci gën a yéeme mooy am na traitement boo xam ne bu la neexee ñu defal la ko ba nga delluwaat ndaw mel na nga meloon Joni Joni bi it boo ko bëggee moom bala bii ngay jël maa utiliser léegi gis léegi amul suba amul ginnaaw suba voilà macha allah noonu la de. waa kay Cheikh mu mel ni yemuñu foofu ba léegi mu mel ni boobu dégg nañ baatu kër gi mu mel tamit da ngaa génn wat tamit beneen produit boo xamante ni tamit da nga ko jagleel góor ñi ba léegi mu mel ni daanaka yow daal wax fa dëgg yàlla da nga naan yow résultat rek nga bëgg yan produit la encore. waaw résultat moom day leer nañ produit bii la ñuy wax. bii ban la bii de maa ngi koy soog a gis. waaw bii moom la ñuy wax yokku awra. yokku awra nag damay dégg téeméeri nit ñoo wàññi Sénégal juróom-ñeent fukk yi ne yokku awra amul ñi koy wax dañoo juum rek. kon yow borom Joni Joni kon yow da ngay dëggal ni yow loolu d'accord ci ñun li ñuy wax ñoom. non d'accorduma ci mënuma cee d'accord parce que ki nga xam ne xam-xamam da koo wut fa mu ko war a wute gëstu sonn ci ba am ko leer nañ ñi am lu yokku awra mu doon lu wér te wóor nit ñi di ko jël di ci am résultat wax dëgg yàlla keneen ku toog ci mbedd bi ne yokku awra amul du ma ci d'accord ca dëgg-dëgg léegi nag fi may wax mooy. lii garab gi ñu ko composé maanaam bambara yi daanañ def suñ mayee waa jigéen amul ay ween ban jàpp amul dënn ñu baal ma ci kàddu gi amul dënn ban jàpp ne du mën a nàmpal xale ci xob yi la ñuy dagg takkal ko ci dënn bi bu amee ci moom juróom-ñeenti fan day am day am dënn na mu ko bëgge léegi nag lenn ci garab googu nag lañ jël boole ko yañ ko war a booleel nag di ko defar muy yokk awra góor mu nekk lu leer nañ li ma wax léegi dafa leer boo utiliser gisoo ñëwul ma delloo la sa xaalis booy jënd si bu la neexee témoin bu la neex nga ànd ak moom boo ñëwee gisoo billaahi boo ñëwee ma delloo la sa xaalis lu leer naññ la. mbokk yi dégg ngeen ko Cheikh Gueye borom Joni Joni moom nag li muy yëkkati sañ-sañ lay waxee li ma koy waxee waaye nee na am lu wóor a tax muy doxee li ni mel mu mel dañu ñëw léegi ci benn tawat boo xam dañ koy faral dégg sëñ Cheikh mu tamit ñu sonal ñu bari moo xam góor la moo xam jigéen mag ndaw muy ulcère. mu nekk ñoo xam ne bu la jàppee nga xool ko da nga koy yërëm mu mel ni fa loxoom mënta egg la ne maanaam ci biir doomu aadama. waaw ulcère moom lu sori la ci biir doomu aadama waaye ulcère nag estomac moo koy jiitu ndax estomac bu yàgg moom la ñuy wax ulcère ki nga xam ne dafa am estomac ba estomac bi jéggi dayoo bu yàggee mooy wëlbatiku nekk ulcère waaye nag produit bi mooy faj estomac ak ulcère maanaam garab gii
meew lañ koy booleel moom lu estomac metti moo xam lu ñu la tere woon lu wex wala lu am poobar boo ko utilisé maanaam da nga wér ba nga xam ne lu wex foo ko fekk bu la neexee lekkal man maa la ko garanté. waaw lu leer naa ñi laa lay wax loo xam ne moom amul sax ma dem te ñëw lu leer naa ñi laa lay wax. waaye sëñ Cheikh su ñu dégg nag yow da nga mel ni sa turu jooni bi da nga bëgg ni sa jooni bi daal mooy original parce que li ñuy wax ni yow sañ-sañ rek ngay waxee sëñ Cheikh nag. waaw xam nga li ma la wax léegi ci biiri wax dama ne la maanaam kuy waxe sañ-sañ dafa fekk ne daa yor lu tax mu mën a waxe sañ-sañ bu ma yorutoon lu tax ma war a waxe sañ-sañ du ma waxe sañ-sañ beneen bi ci topp mooy waxkat yi bari nañ waaye mosoo fee dégg ku ne boo wérut boo ñëwee ma delloo sa xaalis xam nga loolu mosoo koo dégg fenn. voilà man mi jël garanti boobu nag fu leer laa ko teg te dawuma ci daayuma ci lu leer la. sëñ Cheikh xam nañ sa jot bariwul ndax boobu ba léegi téléphone yaa ngi karkari commande yi ñoo ngi lay dégg ngay waxtaan ak waa Mali di waxtaan ak diwaan réewum Sénégal produit yi mu mel ni sa waxtu bariwul ndax xam naa li ñu may ni ab jagleel gu ndaw la rek ginnaaw si ñuy bëgg a tëj jotaay bi ana yan nga xamante ni ginnaaw si yi nga présenté wul xam ni yooyu da nga ciy dox da nga koy fajal doomu askan wi. waaw xam nga am na ci yooyu dafa xëjut ci émission bi waaye ki nga xam ne maanaam dafa yor hémorroïde bu metti ak hémorroïde bi lu metti moo xam sax mu yor hémorroïde boo xam ne bu toogee ba jóg fi mu toogoon day tooy kooku dañ koy traité ci 24 jours lañ koy traité hémorroïde itam wér peleg ba du ko gisati ci àddinaam lu leer naññ la beneen bi ci des mooy jigéen ñi nga xam ne maanaam bu ñuy gis régal day metti ñoo kooku dañ koy traité ba mu wér ba nga xam ne maanaam bu dee gisati régal du ci am benn problème am nañ fi garabu ndoxu siti yoo xam ne am nga émission bi lépp du ci xaj mais ndoxu siti lu mu metti moo xam day def ay heure ci sa kaw moo xam nu mu man di demee garab gi ñu lay jox bu ñu la ko joxee day wér pelek ci lu leer nañ may waxaat ne daal ku utiliser boo gisut boo ñëwee ma delloo sa xaalis lu leer nañ la. mbokk yi sëñ Cheikh Gueye borom jooni ku utiliser gisoo résultat rek nga ñëw mu delluwaat mu mel ni tamit rek dégg ngeen ni mu ko waxee indi na fi baatu kër gi dégg gis ngeen fi ay produits yoo xamante ni bari na sëñ Cheikh looy tàggatoo waxtu bi daf ñoo dab. waaw baatu kër gi dafa am lu ma ciy leeralaat parce que baatu kër gi góor bu bëggee am baat ci këram dafay am kàttan ku amul kàttan mënoo am baat ci sa kër te am na ñoo xam ne ñi ngi yóbbee seen soxna yi ay feebar ndax dañuy jaxasoo ak ñoom ba jot seen bopp ñoom te soxna si du jot boppam loolu war a génn ci moom bu génnul nag day jur ci moom ay feebar moo tax jigéen ñu bari daanaka ñu ci bari duñ wérati te dafa am lekk yu damaa bëgg a dimbale nit ñi ci benn côté ndax dafa am xeeti lekk yu ñuy lekk biir Sénégal yoo xamante ne bii day néewal góor kàttan léegi nag moom pour nga mucc ci loolu nag maanaam te mënoo koo ñàkk lekk day lekk tey faju dafa am xeeti lekk yoo xam ne aussi tamit day nooyal awra góor te lekk yooyu mënuñu cee mucc ndax toujours moom la ñu togg ci ñu di ko lekk léegi nag kon nañuy lekk tey faju waaw loolu daal laa leen di tàggoo booleeg nag di ñaan ci réew mi jàmm di ko ñaan bitim réew di santaat yàlla di julli ci yónnente bi di ñaanal ñëpp lépp loo xam ne wax nañ ko fi rek mu doon lu xaw a ñagas bëggee wuñ ko noonu ndax ci yar ak teggin la ñuy dox waaye lii ñu fi wax nii képp ku ko soxla boo ñëwee di nga ko amee na nga ko bëggee ci daar bi waaw yëpp suñuy produit yëpp ci 9 jours ngay gis résultat voilà. mbokk yi kooku mooy Serigne Cheikh Gueye borom jooni tabarkàlla ni ma leen ko waxee tam dégg ngeen ko lépp rek ci garantie la ko teg lépp tamit ci jooni ni mu ko waxee waaye tamit ni mu ko waxee tam ba ma ko nee doomu aadama dafa yàkkamti mu ne yàkkamti googee tax mooy li ñuy wax daanaka dañ koy am lu wóor waaye tam am foo xam ne dañ ko teg waaye tamit waxuma la ci biir réew waaye bitim réew tamit xam nañ ko bu baax a baax di leen fàttali rek numéro téléphone am 77 la 135 90 02 wala bu fekkee ci diwaanu Mali mën ngeen def 00 223 91 27 25 83. ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti.